bu leen fàttee abonné te bës ci cloche bi ngir lu nu dugal ngeen mën cee jot incha allah. asalaamaaleykum nuyu naa leen xasida gi di al yumnu wal yusru di xasida gu gàtt ma seetlu ci nag ay njuumte yu bari ci way jàng yi rawatina ñi nga xam ne ñooy kuréel di ko def moom laa leen bëgg a baaxee. baytu njëkk bi amul problème xasida gi nag ñetti bayt rekk la. al yumnu wal yusru wa xayru sadadi fi xayri dikrin qad ata bil madadi. loolu moom seetlu mooy ñu ciy def ak njuumte. fi ñu tàmbalee ci njuumte yi kay mooy qad faaqa kulla dikri zikrul ahadi. ñu bari ñu may dégg dañ naan rek qad faaqa kulla zikru zikrul ahadi, dañuy wax ñaari zikru déedéet bu njëkk bi mooy zikri, deuxième bi zikru. qad faaqa kulla zikri zikrul ahadi. dégg nga almalikil mukarrami déedéet dañoo war a téere yu bari sax dañoo maas almalikil mukarrami waaye mukarrim lañu war a maas kon mukarrim lañu war a jàng. almalikil mukarrimil multahadi muy yàlla suñu borom. almalikil mukarrimil multahadi waaye ñi may dégg ñu jàng ñu ci bari rek dañ naan almalikil mukarramil multahadi. dégg nga baytu mu jeewi ñu bari dañ naan faaza saidu déedéet faaza saidun bil qur'ani min dadi. faaza saidun bil qur'an ñu bari dañ naan faaza saidu bil qur'ani déedéet amul alif ak laam. faaza saidun bil qur'ani min dadi najaa bi ma yudiimu xayra sadadi. jërë ngeen jëf. bismillah nu dellu si ci xasidak Midaadi ci beneen jumte goo xam ne wala leneen jumte loo xam ne dañuy dégg way jàng yi jàngkat yi di ko def muy ci ñaareelu bayit bi mahallaahu an alqa azan xalqahu amma maaziya bil baaqi ladi xidmati ramma. ñu bari ci ñuy jàng dañuy wax ladi xidmati rama. rama nag mooy sunu borom liggéey bi Sëñ Tuubaa doon liggéeyal yàlla ak yonentam bi suñ borom nangu ko da koo sànni bu fekkee da nga wax rama te yaakaar naa ni dañoo war a wax kon ladi xidmati ramma mooy sunu borom nangu na ko kon ñu bàyyi ko xel miimun bi dafa am sidda ak noo ko mënti jàngee bu dee danga koy kuréel mbaa nga di ko rajas mbaa nga di ko durus war ngaa wax ramma ndax du yàq dara ci daaj bi ni ma koy faral di waxee. maaziya bil baaxil lazi xidmati ramma ramma waaye bul wax lazi xidmati ramma loolu musiba la. bismillah lu dellu siwaat ci xasidak Mafatihul Jinaan muy malaktu ñaareelu bayit wi di naf'un nabiyil muntaqa zabbali xayril muttaqa wa qaadani ma attuqa mu'amminan li xarami. ñu seetlu lu bari ci jàngkat yi dañ ciy def njumte loo xam ne bii moom bu rëy rëy la ndax bu njëkk bi mooy naf'un nabiyil muntaqa muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy al muntaqa. zabba li xayril muttaqa muttaqa la boobu du muntaqa muttaqa nag mooy kàccoor bi mooy iblis kon boo fa waxee jël place u kàccoor bi teg fa al muntaqa mi yentu saa salaam loolu moom danger bu rëy rëy gis nga zabba li xayril muttaqa lañu war a wax waree su la wax muntaqa ndax muntaqa jàll nga ko nee nga naf'un nabiyil muntaqa zabba li xayril muttaqa ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. bismillah nu dukki ci ak leeral gu gàtt rek ci sunu lenn ci sunu bokk taalibe yi wax ci bayit bii di wax ne Sëñ Tuubaa nee na yàlla moom loo na ma àdduna ak àllaaxira. bayit wii firiwut loolu mallaka nii dunya wa uxra samadu maa indahu lixtaarahu muhammadu. dunya wa uxra gi nga gis zarf la ci nekkul ne moom la sëriñ bi di wax ne moom la ma yàlla moom loo waaye zarf la. zarf ñi jàng nax xam nañ ko baytu day wax ne Sëriñ Tuubaa ne yàlla day moom loo na ma mallaka nii yàlla moom loo na ma as-samadu yàlla mii ki ñëpp da wuti lan la ma moom loo maa indahu lixtaarahu la nga xam ne tànnal na ma ko ca moom muhammadu maanaam la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tànnal
day yàlla moom loo na ma ko àdduna ak àllaaxira moom loo na ma ko fii moom loo na ma ko fële kon mat naa bàyyi xel. bu leen fàttee abonné te bës ci cloche bi ngir lu nu dugal ngeen mën cee jot incha allah.